ci serigne touba xam nga lan mo ñëk metti ana diw ñu ni nekk fi ci diw bu doon nita gané jamono ci réew mi maggi ci réew mi nekk ci réew mi def fi lim fi wara def xam fi lim fi wara xam ñu xey ñu ni anamu ñu ni ghaib am fi ay ndaw ay dom jur leen fi bëgg leena tokki ci limu nekk bëgg def ci ñom li ne ci mom mu won ginnaw lolu ngir li xew tay ci rew mi xew waxna ko barki dem ci benn barab ni leen su conseil des ministres amé nga dugg fa fek fa ku tuddu abdullah fek fa ku tuddu mohammed fek fa ku tuddu ahmed fek fa ku tuddu abdul fatah fek fa ku tuddu khadim fek fa ku tuddu mohammed lamine xet yoyu soko gisé ci conseil des ministres ci sénégal war nga sante cheikh ahmedou bamba xamné limu doon xex ak tubab bi gagné nako seigne touba loolu doon xex rew yi wërnu rek yi ñu jégué christianisme mo fa upp doolé julit ak julit bo démé ci seen conseil des ministres ya do fa fekk wén touru julit té ñun ak ñoma lang ño bok ci lu ñuy dund ño bok ay heure seigne touba dem ngir loolu manam limu daj suñu jëm yi da nga wara comprendre sénégal da nga wara xam ni cheikh amadou bamba choono yi mu daj ñun ño tax mu daj ko sababu ghaibati ya la wax sama absence ci rew mi wala sababu ghaibati ya anna allah arada an anala min hujaha mel dañ ko seigne touba ndax falayam muni det wa an akuna safi'an li qawmi ramu sama xet señam ramu gañu dañu yaakar ni yawmal khiyam rek la waye fi ramu amna fi señam suma xeye munuma am djel khalat yoyu nek ci sama bop ma bayyi sama wa keur mu leer mani naruno tek ci tay te ma xam waxtu agn bu joté lan da soxla ko da def tay narufa am ma genn dajek señ amidou ndiob mu genn am ñaari jundi jox ma ñu dem tal ya ma ramu kéro kon señ touba ramu gi yobbu ko feulé da ko tambalé ñun fi ramu gi moy libre gi ñu libre bu waxtu julli joté ñu noddu ñepp degg ko kèn duñu ko téré nga waxu tabbi ci jakka ji wala nga bay li nga don def dem fe julli ji kèn waxu la dara cheikh ahmadou bambalé ci rew mi bu demul loon ay andré ak pascal ñoy am ci suñu rew mi kilifa yi non lañuy tuddu dogon kon ak demam gi de nga wolof nasaranu té kon billahi ñepp dem niranu su ya fi da melni wax nako legi seigne touba dafa engagé wu jox yalla té yalla bokoy jox ni nga tollu nga koy joxé bu lay dello dello la ni mu tollu dof gi gaay dof ci ñom ci cheikh ahmadou bamba na seigne touba melone ci yalla la mais est ce que mësgéna gis kilifa go xamanteni nenañ kilifa diiné la ñun la bu noddo lu mu fekk mu yor ko da koy sanni han borom touba dañ la wax ni fu keuruk ndiarém di lu nit gatt gattu tank ci sénégal rom nga ko ben yoon traverser nga keuruk ndiarém di keuruk ndiarém gi limuy réré wax nañ fo ci mësa gis seigne touba buñu déggé allahu akbar noddu gu ñëk gi baat bu ñëk bi allahu akbar gu ñëk gi bala la ilaha illallah jumu ju di daanu bo tabé ci jakk ji fekk fa seigne amadou bamba ak fo mëna seen seigne bi nak mais xolal ko ko fim tagon santane yalla xolal wagar yalla gi seigne touba wagar yalla ba le 10 août 1895 tukki bi nga tek legi seigne amadou le 10 août di seigne touba di genn ci fajar gi di tab ci jakka ji mais programme wul tukki pare wul tukki bi gennewul ben bagage mu jotté digelu yalla ci jakka ji aramal ci jëmam bu gat ci bir nek ci bir kër gi xolal ni fo bobu ci wagar sa borom bi seigne touba jotté digelu yalla damay wax dama lay wax ñun ñi ku ci wajalon tukki bi une semaine rek wara genn rew mi une semaine juroom ñetti fan bis ba bis bi del ci so genné ñu ni la señ djibi waxtu wi jotna di nga ni xaar ma jël sama sac wala di nga dugg ni sa soxna nangam wala nangam wala nangam di nga dugg ni ñang fa bayiloon nangam mais serigne touba ci jakka ji la dafa dugg di julli suba jot ndigalu yalla haramal ci jëmam du gatt ci kërëm gi nga xamni cheikh ibrahim fati waxna ni mo ñukku tek fas wu tuddu aounullah señ touba dog yoon mo mu daw ba tollok mom niko bismillah mu gessu gis muy fas mu duggal tangam ci digalu fas djibi ci kaw fas wi wayen ko tek yalla fofu yalla nu wax ni seigne touba mo geuna tedd ci nit ni yalla nu ko wax ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa haba'ila li ta'arafu inna akramakum 'inda allahi atqakum la wax yalla nu ko wax ki ma geuna ragal ci yeen mo geuna tedd ci man mais inna akramakum 'inda allahi atqakum moy seigne touba mo geuna tedd ci yalla
nañ waxante deug kenn yeggu fi ci yalla bu waxtu julli joté buñu noddo lum la fekk ngay def nga sanni ta daw ci jakka ja kenn yeggu fi ci yalla ñak sol yere yu am fos ndax baña fatte yalla neena ko sol lu am jiba di nga am lo ci def lolo nga ci def sa bo démé ba soxla ko sa loxo dina wacc jëm sa jiba ndigënt sa loxo di wacc jëm sa jiba sa xel day genn yalla yank la ci jiba motax duma sol lu am jiba kenn yeggu fi ci yalla si yegg yalla sama ni yeegi jegin wara tukki 8 ans genn fajar bo xamni préparé wo ben bagage dugg ci jakka ji bi nga duggé ci jakka ji jot ndigalu yalla haramal sa bop wajjat wajjat nan waxante le fi ne seigne touba du ñi ñi koy tuddu diko tuddu seigne touba du kenn kenn du mom dafa jot nak ñu waxé seigne touba nu ne ci jamano bu féké buñ waxé seigne touba nit ñi jëfur da na nu faatu man de sama bakkan jaay nako cheikh ahmadou bamba masla me fi wara jeex nañ wax ki seigne touba buñ waxé ki seigne touba buñ tuddu kenn nak waye bo waxé ki seigne touba kuko dégg dina xamné ki kenn du mom ak fu mu mané né ci l'islam ci